asalaamaaleykum maa ngi soññi sama mbokki taalibe yi di leen laabire di leen ziyaara. dama bëgg wax ne ñi nga xam ne ñi ngi bitim réew di daan seen doole ngir sàkku lu lew luñ mën a dundali seenu njaboot, rawatina suñ mbokki taalibe yi sàkkuwaale ci addiya ju lew. léeg-léeg dana leen yóbbe li ñu war a jàng duñ ko man ndax dañuy guddee wàcc di teel a xëy yor liggéeyi jàmbur, ba tax na budul bis yi ñuy noppalu wér du lu baree bari dana leen jafe, jàng lu baree bari dana leen jafe. kon nag gannaaw laabiire ci ñuy bàyyi xel luñ man ci alxuraan, donte ñetti isib la. xaside yi itam Matlabul Fawzayni, Sindiidi, Waqaani. li tax ma tànnal leen yii mooy bàyyi loo leen xel kaaraange gi, ngir tukki dafa metti te wóoree di bari ay risque. te jàpp naa ne xaside yooyu yi loolu rekk tax sëriñ bi def ko. ku taqoog moom yàlla mën na laa suturaal ba nga dellusiwaat sa kër ci jàmm. waaye koo xam ne sag jot mayu la jàng loolu lépp, maa ngi la ciy jukkil loo xam ne ba xatee ba xat ba mënoo ko, boo ko jàngee tifli ko raayoo ko rek mel na ne jàng lépp dana yóbbaale la nga waroon a jàng incha allah. bu dee Sindiidi da ngay jàng juróomi bayit yi: bil lana umrana saxix lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiqa ya allah wa damiran kulla aadain tudurru bina xabla alwusuli lana ya allah ya allah wa kun muizan lana min charri si xasadin ma charri fammin wa charri alayni ya allah wa sarri sihrin wa sarri alxalqi insihimu ma jinnihim wa sawaati summi ya allah inni jaaltuka fi daarayni yaa siqati xisnan xasinan fa kun maljaaya ya allah. loolu mooy bayit yi ngay jukki ci Sindiidi, tefli sa loxo raayoo door a génn sa kër. bu dee ci Matlabul Fawzayni ka jàng faxmi ximaaya li yakun xisnan xasin an kulli di naabin wa dufrin kulla xiin wal takfini yaasal baqaai wal qidam adal si macha ilayya bil qadam wa charra man yarkabu saa silaahi wa sarra ma yatiru saa janaahi wa sarra man yalisu bil kalaami wa sarra sidatin wa si qiyaami wa sarra man yanfusu fi lcuquudi wa sarra saaxirin wa si juhuudi bika xaqatu yaa ilaahi al asada wa xayatan wa aqraban wa aswada wa aaqidan wa naafisan wa saariqa wa aayinan wa saaxiran wa taariqa والإنس والجن معا عني وعن جميع من قد أسلموا في معالا بألف ألف لفظ لا حول ولا قوة إلا بالإله في الهلا ونجني من شر ساكن البلد وشر كل والد وما ولد وتكفني شر فمن عيني وكل من قصدني بالحين ونجني من ظلم كل ظالم وشر كل جاهل وعالم وكل سامت وكل ناطق وكل مارق وكل طارق وكل أرذل وكل فاضل وكل قاهر وكل صائل وكل طائر وكل ماشي وكل خامل وكل فاشي وكل حاسن وكل شان وكل جبار وكل جاني ونجني يا من تعالى يا مجيد من شر جن مع شيطان مريد وشر ذي القرب وشر الناء والحر والبرد والشر الماء. foofu la yem. diggante boobu boo ko jàngee mel nga ne jàng Fawzayni bi liñ ci war a muslu lépp muslu nga ko, bu fekkee sax jot mayu la jàng xasida gépp. waxaa nii nag gu gàtt la, soxlawu dagg, moom jàng ko ja yomb na. kon ñett yooyu yu mat di bàyyi xel la: Sindiidi, Fawzayni, Waxaani. bu ko defee nag lu mel ne asma ahlu badri nag xasida kaaraange la waaye dugg ñuy jàng. la ca gën mooy sa barab ba ngay liggéeyee nga teg ko fa, barab ba nga dëkk nga am ko fa, barab bi oto bi ngay yor nga yor ko ci. loolu rek ngir ñii lore duñ mën a egsi ci yow, loolu moo ko tax a jóg waaye du lu ñuy jàng.